وعليكم من كل خلق سلام ضيف خلق إلهي طول الليالي ثم ليل Masya Allah. Maulana Sang Barham Ndiaye ay nara décoré ni Serigne Mbaye Thiam moo ko décoré Alhaji Khadim Lo moom moo décoré moom mooy Maulana Sang Barham Ndiaye fii ci Gammo Mawlud 2025 bi comme ni ngeen ko gisee rek macha allah rafet na trop lii dafay encouragé jaamu Yàlla ngeen ñaanal yàlla ñu dajee gërëm yàlla sëriñ bi gërëm nañ ci jàpp na ne bu sëriñ bi gërëm ñu dajee gërëm yàlla. وعليكم من كل خلق سلام ضيف خلق إلهي طول الليالي ثم ليل